mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dellusiwaat nañ ci yóbbalu màggal gi tey màggal gi des fukki fan ak ñaar démb la desoon 43 te mu jour si mooy 42 tey suñu yóbbal bayti day jëm ci li sëñ bi wax ci ay mbind boppam muy ay xasidaam ndax nee na ijal kitaabatiya bisral oqala wajal liya maqula ma aqal onqila Cheikh Ahmad Bamba nee na yow yàlla defal ma sama xasida yi mu doon mbégtem borom xel yi waaye borom xel yi ak ñi am xalaat na nga leen dajale ci sama mbind mi loola nag li koy feeñal mooy jamono ju nekk nga dégg air boo xam ne daanaka danga naan lii moom dootuñ am bu ko gën a neex mu ne wa habli xatti ma yafuqu azala xalaawatan wamhu bi xatti kasala na nga def ci sama mbind mi di xasida yi loo xam ne moo dàq lem waaye neex-neex yi ngi ciy tàbbal nag ci sama mbind mi nafar ak tayal ñun jut li kitaabati bi yumnin qubila dunya wa uxra wa bihi taqabala na nga defal sama xasida yi ñi koy jàng ak jàppandal goo xam ne ak nangu ay mbir àdduna ak alaxira yow suñu borom na nga leen nangul ne habli kitaabati li wajhikal karim sirran aziman yumnuhu laysa yarim yow yàlla na nga def ci sama xasida yi ak jàppandal gu mag waaye nga def ak tedd nga ak teraanga goo xam ne danga koy jëmale ci ni koy jàng mu ne kitaabati xaaimatu maqaamatul xayri kasirin yarfaul maqaama nee na nag sama xasida yi dafay taxaw ci bépp maqaama boo xam ne maqaama mu baax moo xam ne dañ koy xëccoo la nee na waaye nag lu bari lay doon maqaamaatu xayrul kasir maanaam yiw gu bari waaye yarfaul maqaama dafay yëkkati tamit ay maqaama wajal midaadi fawqa kulli ma an barakatin fawqa kulli ma in barakatan ka matri samaay ci nuuru daarin na nga def sama xaside yi mu doon loo xam ne dafa am barke ba barke bi mel ni ndoxum taw mi bàyyeekoo ci asamaan mu ne ijal xasaidi sulaman ila saada yow yàlla nag ma defal sama xaside yi mu doon esel boo xam ne dañ koy yéegee jëm ci ak texe daa imatin liman tala texe sa goo xam ne gu saxla ñeel képp koo xam ne jàng nga xaside yi moo tax sëñ Musaa Ka ne ko sa téere xasidaay mbooti lawhi mahfuus borom kun di la gàgganti mbàkke yaa fees xasaa it yi nga taalif mënee su ko mool ajaib yi nga feeñal mënee su ko jeex maxaayaahu badrun ne leen ko taafeer xawaa jëw xëra xusnin ma may ko téeméer kelee jar joxe say yëf ba des loxoy neen àddinaak la ca biiram du teema ngay beel kilee jar fase dunya ti jublu uxra te seetal ngërëmam ndax nga làq busra te seetal ngërëmam kay lu la neex laaj dangay saafoo di ñaloo naloo puuj paaj kon foofu lañuy tënk tey suñu dénkaane incha allahu taala ba subaak jàmm yàlla na suñu borom may fanaanum jàmm di ñaan suñu Maxtaar Faal yàlla na fi yàgg te wér asalaamaaleykum wa rahmatullah seen yaaram yàlla kese